junni nit yu la bañ nee na seetal service bi ñu la rendre ndax lu ñu jaamu yàlla yàlla ëmb ko jox la ah nee na nga seet nag service bi ñu la rendre lu ñu jaamu yàlla yàlla ëmb ko jox la li Cheikh El Hadj Malick waxoon Alaaji Rawaan Ngom ba mu ko ne sëriñ bi tàyyi nañu ci saaga yi may nu ku saagaate tariqa ñu rey la mu ni ko ëpp naa def ku saagaate tariqa jàngal leen fàttee tariqa waaw moo gën ndax nit ki nekk fii xolam di tàng muy di gën a tàng rek tariqa di gën a jëm kaw moo ëpp solo moo ëpp solo moo ëpp solo parce que lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir mais rek ni naa dof dof lu ma neex ma wax naa dof dof lu ma neex ma def te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër doyuloo leen galax ndiku mais kooku gàtt xel la il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu man de accepter tuma ko ci koo xam ni tey war nañ la jox tout un continent nga gouverner ko tout un continent je dis moo tax barki démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy mais nag bul nangu nekk otage kenn